leen a jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info bu dee gan nga aboneel lu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane ak yéen te it indi ci suñuy xalaat ci loo nga xamante ne lu doy waar la loo xam ne vidéo la boo xamante ne mi ngi nekk fële ci Facebook te it di fa jaaba jongi mu di loo xamante ne ñooñu am na lu ñu naqarlu loo xamante ne ñoom metti na leen lool ci lu jëm ci ay takk der yoo xamante ne ñëwoon nañ ngir di leen protéger waaye lañ leen def nee na ñoom du li nga xamante ni moo leen neex ñu ànd ko na teewlu vidéo bi ba mu jeex ñu mën ci indi ñun suñu njañ sax kon ñu ànd teewlu vidéo bi. salaamaaleykum gars yi xool leen rek capitaine bi li muy def capitaine de Rufisque la xool leen ko rek ak waa Xumure yi nga yaakaar ne am fu la lay def am solo mu ñëw arraché benn banderole boo xamante ni waa syndicat yi sàcc pour Lac Rose ñoo ko bindoon bi nga xam ne président de la République day ñëw fii si ñàkk ñu bind si sauver le Lac Rose s'il vous plaît son excellence le président Macky Sall loolu rek leen bind si banderole bi ne sauver le Lac Rose parce que dañoo bëggoon président ci message bi pour jàpp bind sauver le Lac Rose mais ñoom seen excès de pouvoir wala abus de pouvoir yi ñuy def si kaw askan bi lii mooy fekkuwaat ci population bi parce que lii agression la encore lii c'est agressé benn population boo xamante ne ils étaient pacifiques vraiment ñu provoqué leen ñu def ay provocation fii mënoon na am benn scandale boo xamante ne kenn du xam fu muy mujjee te lii rek nekkul conscience nekkul professionnalisme kenn mu xam nu tuddee c'est vraiment excès de pouvoir la lii parce que bind bàttoor rek ñu ñëw kii ne suñuy c'est pas du tout normal. kon mi ngi noonu ñoo ko bokk teewlu vidéo boobu ci loolu nga xamante ne nee na ñoom takk der googu noonu la leen def mu di nim jëlee li nga xamante ne moo di seen banderole bi nga xamante ni moom la ñu nekk yoroon ndax loolu des koy tere ci mbir yi armée wala leneen loolu te jar naa laajte ci ni kat policier ndax bu wala gendarme ndax bu fekkee nga yor sa pancarte ndax man am na droit arraché ko wala déet ndax tamit nit am na droit taxaw ci wetu tali bi ca mbedd ci mbooy gi wane sa pancarte ci ni lii laa bëgg wala lee nit ñëw ni la doo ko fi tege loolu lépp it ñi nga xamante ne ñooy jiite wàllum justice it ñoom faaw ñu leeral ñu ci li mel noonu moom bu ñu déggee li nga xamante ne moo di suñuy kàddu ndaxte yooyu yëpp faaw ñu leeral ko population bi ñoom ñu mën a xam ndaxte mënoo jékki-jékki rek jël ko te it expliqué woon nit ñi lan moo waral li nga xamante ne mooy loolu noonu ak it nit ñi faaw ñu xam charte bi nga xamante ne moo leen tënk ñoom seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ci ni ñoom fii leen war a yem ak it fii la leen takk der yi war di yem. ndaxte yu bëri xam nga daan na ci am dem nañ ba ci léeg-léeg ñu ni téléphone bu ko policier jëlee boo ko ne joxuma la accès ci biir warut am droit dugg ci waaye gis nga ñoo xam te ne dañuy dem ba dugg jël seen i puce comme ni nga xam ne ñoom xorom xax noonu lañ ko doon waxee ci jamono yële ci ni dañoo jëlal seen i puce ñoom ñooñu nga xam te ne ñoom lañ fi jàppoon mel na ni daal li nga xam te ne moo di li police war a def mook gendarmerie ak douane ak yëpp ñoom li leen tax a jug mooy ngir protéger population bi waaye ñoom bu ñu demee retourner ci kaw population bi nag kawteef ndaxte ka nga xamante ni moo la war a protéger bu demaatee ñëw di la rëkk di la kuntaaba di la fi wéq boo boobaa kan moo lay mujjee protéger xanaa du l'armée bi mooy duggaat ci mbir yooyu kon ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi faaw ñu amaat ak gendiku ci kaw population bi te it di leen dimbali di leen nemmiku te it di moytu bu baax a baax di leen dóor di leen fitnaal ndaxte yu mel nii rek mooy indiwaat yeneen problème ci diggante ñi nga xamante ne moo di population bi ak ñi nga xamante ne ñoo di ndawi takk der yi ndaxte yu mel nii mën naa indi beneen jeune manifesté wu wala mu résister wu ci lool noonu ba mujj indi yeneen ci ay problème ndaxte lii nga xamante ne moom ngeen gis ci vidéo bi ñoo xamante ne ay mag lan yoo xamante ni mag ñu bijaaw nga xam ne ñu def leen neet loolu xam nga kooku bu ñaanale ci ñaanee yàlla ci li nga xamante ne moo di réew mi rek loolu mën na indi problème bu rëy boo xamante ni nit ñi fan koy réglé maanaam du nekk foo xamante ne fa la neexee moo tax faaw ñu gestuwaat population bi faaw ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ñu gestu leen xam ne ñoom ñoo leen fay xaalisub nguur gi muy xaalisub askan wi ku ci nekk am ci sa part ci leen di fay waaw ñoom ñooñu war nañ koy respecté xam loolu ci ni kat ñoom kii nga xamante ne moo ngi protéger de mooy ci lay fay waaw comme na ko génn góor defan dem policier bi di kii sonal ko mu ni tegg loxo bi ci moto bi mu ni ko teggil sa loxo mu ni ko sama wàll laa teg sama loxo policier ba bàyyi ko ni ko waaw baax na mi ngi noonu kon faaw ñi nga xamante ni ñooy protéger faaw ñu gestu population bi ci ni man kii laay protéger mais man bu dee kamay protéger damay ñëwaat man tam jëlul lif ni ko réel te deful dara yéeme na ñii bu dee ñoom loolu rek la moo leen taxoon a jóg te bu dee expliqué woon nañ ko terewul ki nga xam ne moo di ndawal yoon moom mu def lii
ñoom war nañoo dem laajte ni ko lan moo waral lii, wala ñoom ñu déposé ji plainte ci ni lii lan moo ko waral, lan moo waral yu mel nii. bu boobaa ñooñu expliqué leen. te it leneen mooy lan, ñi nga xam ne ñoo di police gendarmerie yooyu yëpp faaw ñoom ñu éclaircir li nga xam ne mooy seen barrière seen digg ak population bi. moo xam ñoom ñu dem ci réseaux sociaux yi ngir leeral ko. ñoom ñoo ñëpp ku ci nekk am nga page Facebook, yaa ngi cay wax, yaa nga cay jëf, communiqué yaa ngi ko fay dugal. kon faaw ñoom itam ñu leeral barrière bi nga xam ne moo leen lëkkale wala moo leen tàqale ak ñi nga xam ne ñoo di civil yi. ñu civil yi mën a xam fi nga xam ne fa la ñuy am. mais yu mel nii faaw ñu waxtaan ci xam li nga xam te ne moo ci war. waaw kon loolu moo nekkoon jàngat bi. képp ku ne ku ci amaat beneen jàngat mën nga jaarale ci commentaire yi. ñu ngi teewlu ñëpp, xeebuñu benn xalaat. yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yal nañu ko bëre. yàlla suuxat réew ci réew mi jàmm saxal ko fi. jaa ngeen jëf.